يا رسول الله عبادي صفوف داني المطوف. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokki jullit ñi, mbokki Sénégal, mbokki àddina, ñi ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen ziar te di leen tatagal. ñi ngi ànd ak yéen ci seen émission kàdduk yoon wi fii ci Njaasaan. fa tabarakallahu di ñaan yàlla tabaraka wa taala def ci barke. suñu tombub waxtaan tey nag mi ngi aju ci naka la ñuy ziyaare ñi nga xamante ni bii ñoo tëdd fële ci xabru ba ak ñi tëdd ci barab yi nga xamante ni bii dañu koy ziyaara. suñu amee ak seetlu bu baax a baax, borom Njaasaan bokk na ci ay jàngaleem li mu njëkkoon wax moom mooy muridana kun aabidan. yow mi nga xamante ni bii kuy sàkku ci ñun ngërëm nga, kuy sàkku ci ñun la lay yóbbu ci sa borom la, na nga nekk aabid, jaamukatu yàlla. kunu rabbaaniyiina na ngeen nekk ay jaamukati yàlla. mbokk yi, xabru bële nga xamante ni bii suñu maam Cheikh Abou Mouhammad moom moo fa tëdd akuk njabootam. yow mii ziyaare ji, waxoon nañ ci suñu tomb waxtaan ni góorgóorlul ba lépp loo xamante ni bi dafay indi li ñuy tuddee ashirku billahi na nga ko dindi, na nga ko dàq. boo demee tàllalal sa loxo nga ñaanal ña fa tëdd, tàmbalee ko ci borom dëkk bi di suñu maam Cheikh Abou Mouhammad, ñaanal ko yàlla subhanahu wa taala sotti ci moom waamey xéewalam, ñaanal ko yàlla subhanahu wa taala aljanay firdawsi di dëkkuwaayam, ñaanal ko yàlla lii mu fi bàyyi di ab liggéey boo xamante ni bi dañ koo defoon ci yoonu yàlla ngir mu doon ndimbal ci lislaam, loolee yàlla tegal ko ci loxo ba keroog muy dajeeg boromam tabaraka wa taala. waaye góorgóorlul ba bul fa dugg ci loo xamante ni bii neexul islaam, ndax Njaasaan moom ñëpp xam nañ ni Njaasaan ak sharia, Njaasaan ak sunnay sayyiduna Muhammad. bul fa def loo xamante ni bii neexul borom dëkk bi. bokk na ca lañ fay aaye nag mooy di fa dem di raay ay weñ ak raay ak ay verre ak i karo. loolu xamuñu ko, bokkul ci jàngale sëriñ bi. raay ay weñ, raay ay karo, raay ay garab, loolu bokkul ci njàngalem sëriñ bi, bokku ci de. ñaanal ko moom yërmande yàlla, ñaanal ko njëggaluk suñu borom. ndeysaan dama doon waxtaan ak ay mbokk yu teddi ñu ni sëriñ yi Sénégal yi, maanaam sëriñ yi ci waxin rek, dañoo xaw a ñàkk sens ci nit ñi ñaanal leen yërmande suñu borom. ñun xamuñu loolu, ndax ñun daal maanaam bu ñu dëddoo rek jàpp nañ ni ña nga aljanna. alhamdulillah, njortu lu rafet la ci ñoom, te loolu sax la ñuy gën a wér, day gën a wér ci ni ñun njortu nañ ni yërmandey seen boroom dana leen tàbbal aljana ngir liggéey yu baax yiñ fi bàyyi woon. mais ñaanal leen yàlla, ndax loolu mooy njàngalem lislaam, loolooy njàngalem sayyiduna Muhammad. kon bokk na ci teggin yi, góorgóorlul ba bu faraay ay weñ, bul faraay ay bâche, bul faraay ay kado wala ay garab yu ni mel. waaye jël fa ay garab ak yu ni mel, loolu Njaasaan xamu ko te jàngalew ko, ndax loolu dafay xët li nga xamante ni bii moom mooy sarti sharia. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sunna dafa jàngale ni su fekkente ni bii da ngay ñaanal aji dem yi, ñëwal nga taxaw nga ñaanal leen. assalaamu aleykum ahla diyaari min almuminina walmuslimin wa inna insha allahu bikum laaxiquuna fa yaxfiru llahu almustaqdimina minna walmustaxirina. am na yeneen riwaaya yu indi leneen. kon yow mbokki jullit mi, yow mi nga xamante ni bi yaay ñëw ngir dagaan si aw yiw, bàyyil xel ni teggin yi nga xamante ni bi moom la shariatul islam jàngale ni noonee la ñuy ziyaare aji dem yi, waaye boo ñëwee Njaasaan na nga xam ni teggin yooyu la ñu jàngale itam. Yonent bi nag jàngale woon na lu am solo, muy maamu Cheikh Abou Mouhammad ni ida maata ibnu aadama inqataa amaluhu illa bi thalatha wala illa min thalatha, muy sadaqatun jaariya ak ilmun yuntafau bihi aw waladun salihun yad'u lahu. doom aadama bi bu faatoo, bu génnee addina ay jëfam yëpp dafay dog ba mu des ñett. bi ci njëkk moom mooy sadaqatun jaariya. alhamdulillahi rabbil alamin, maam Cheikh Abou Mouhammad bënn na fi ab sayaan yoo xamante ni bi dafay ball ab ndox ci biir dundam, muy ndox mu ñëpp di jariñoo. ndox mi di walangaan, ñu ciy bay, nit ñi di ci def lépp.
bàyyi may di ci naan waaye di ci sangu loolu sadaqatul jaariya la. beneen bi moom mooy ilmun yuntafau bihi xam-xam bu ñuy jariñoo tàggat na fi ay nit jàngal na fi ay nit loolu dafay doon aw yiw woo xamante ni bii du dog ba keroog yawmal qiyaamati di taxaw. ñetteel bi moom mooy waladun salihun yad'u lahu njaboot gu baax gu leen di ñaanal. ku ne xam na njabootu maam Cheikh Abou Mouhammad Kunta, bu la neexee limal Cheikh Albekaay Kunta, su la neexee waxal gayndeg njaloor ga muy Cheikh Sidi Lamine wala nga lim ba àgg ci doom ju mujj ji ki nga xamante ni bii moo lëmbe woon jamono muy Cheikh Abou Mouhammad gën a siiwe ci baay bu. kon ñii ay njabootam lañu te lim doon séntu ci ñoom alhamdulillahi rabbil alamin def na ko ci giirug dundam mooy tarbiya na leen ci l'islam, jàngal na leen alquran, bëggaloo na leen yàlla waaye bëggaloo na leen seen maam yonent yàlla Muhammad. kon mbokki jullit ñi xam naa ni fii la ñuy teg suñu baaraam ba ci yeneen jotaay yeneeni waxtaan ak yeneeni point su ko defee dinañu dugg ci yeneeni mbir. kon lépp lu ci jub ñu sant ko yàlla waaye lu ci dëng ñu xam ni ci man mi doon jottali la sama néew xam-xam ak sama gàtt àlliwo. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Rasulallah ibadi sufuf